bañ a kaa Modou Anta moytul combat yaa mën. waaw yaa mën de wóorul. yaa mën wóorul ci làmb. Modou Anta mbay bu ñoragul kenn du ci génne asaka. dëgg la. Modou Anta Balla Gaye mun naa daan Franc wala munu koo daan. ku xamul làmb moo koy wax. Balla Gaye xam na ni muy daanee Franc de xam na ko de. waaye Modou Anta mbër moo xamante ne bëri ngaa catégorie bu nekk. boo dajeeg Franc xam nga fi ngay jaar man xam nga la moo ma jaaxal Moustapha Gueye. men le tigre de Fass. xam-xam bi tey la fi gën a nekk. li ne ci bopp bi ci bëre. bu jàppoon Abou Sefa mi xam na ni mu koy def. mais est-ce que yaram bi mayetti na ko. bëri na ay joueurs yoo xamante ni dañoo retraité ci football El Hadj Diouf. technique bi mun na gën a yokku de. mais est-ce que li mu bëgg ci terrain bu duggee yaramam may na ko. Balla Gaye nag loolu laay laaj. ok xel mi daan Franc ak gis ay faayu Franc. est-ce que tax na nga mën a téye Franc nee na Franc amul doole. da loola ma jaa Balla nee na moo ëpp doole. non da koy déstabiliser loolu la. Balla Gaye moom bu dee ëpp doole gi gëmoo mooy yow Balla Gaye moo ëpp doole Franc. moo ko wax de. non Balla Gaye moo ëpp doole Franc. li moo naan comme moo ko wax kay. am na gëm-gëm bi kay. merci. am na gëm-gëm merci ba daal gëm naa ne. ci biir bëre. waaw am na erreur yoo xamante ni bu ko Franc defee Balla mun na ko exploiter. mais bu Franc ñëwee taxaw nag gëmloo ni ko ligne droite bi nga taxaw. say morom ma jaarale leen fa. dama la fay jaarale. bu ko fa jaaralee moom du bett kenn waaye Batika nee na. Franc moom ku bëreeg moom xam nga loo ciy wut. waaw mooy moo ki la daan war na laa daan. kon ça veut dire moom aller bi moom Franc moo mën ñëpp nee na ñiy ñëw ñëpp loolu lañ ci wut ku la daan war na laa daan. am na solo Abou Sefa diggante Balla Gaye numéro 2 ak Franc desul ci ñaari mbër yi desul ci ménager yi mais également ci promoteurs yi la bokk ndax bokk intérêt bi. ku ne bëgg. li nga wax léegi rek mooy coowal promoteur ñëpp ku nekk sa intérêt bopp nga bëgg. muy xëccoo ay mbër. mais namit di wax ne lamb moo avancé. waaw ay jamono dañ doon toog benn at bi benn combat mag mooy am. yëpp dëgg la. kon tey bu yàlla demee ba yàlla su ma dogal ay promoteur xëccoo ay mbër. kon lamb vraiment car macha allah yàlla xeb dolli. yàlla na mbër yëpp di am ay avance ñu ne di xëccoo ñuy bëre. parce que loolu mooy intérêt mbër yi. te ñun tamit suñu intérêt mooy ñun ñi nga xam ne dañuy téye ay micro di topp mbër yi wala di liggéey suñu liggéey. suñu intérêt mooy combat sog yi combat gladiateur yi di taxaw pour ñu gën a mën a am visibilité ci yenn image yi pour ñu gën a mën a liggéey. mooy avancement wu lamb. ñaari promoteurs yi muy Baye Ndiaye wala muy Mansour. waaw maa ngi nuyu Mansour ba bu baax a baax di ko charré di vraiment di wax ne ku nit ku baax la. dëgg la di nuyu tamit Baye Ndiaye. parce que Baye nit ku baax la moom tamit di ko xamante ne tamit luy avancé lamb rek ci la nekk. muy Mansour ba muy Baye muy Baye Ndiaye. léegi ñoom ñaar li ci mën a am mooy moo danta na ci kenn bàyyi sa morom keneen tëgg mais perdant bi nag Balla Gaye 2 mooy perdant bi. ndax lan. voilà mooy perdant bi mooy Balla Gaye 2 benn adversaire potentiel la am ci lamb muy Franc. pour l'instant Balla Gaye ci lamb benn adversaire la fi am muy Franc parce que actuellement Balla Gaye 2 xam nga mënut a bëriwaat ak Siteu. Balla Gaye 2 mënut a bëriwaat ak Boy Niang mu ngi ci contrat. waaw Balla Gaye 2 mënut a bëri ak Reug Reug mu ngi ci contrat. mënut a bëri ak Tapha Tine. Balla Gaye mënut a bëri ak Tapha Tine. Balla Gaye du bëri ak Ama Baldé. moo Gris Bordeaux jeex na. moo Gris Bordeaux jeex na. moo Eumeu Sène jeex na Eumeu Sène mu ngi ci contrat. léegi Franc mii nga gis nii tey. Franc am na possibilité bëri yooyu ñëpp. waaw Franc moo yor cëggal guy gi. Franc moo yor cëggal guy gi mooy Balla Gaye 2 mooy perdant bi parce que Balla Gaye 2 bu tooyee ba mois de juillet su amul combat. Franc nee na ko kaay ci géew bi de. bu carte gi tasee. ay yaa ngi dégg ji nga kii. Balla est-ce que gis nga tànki Franc yi non Balla est-ce que dëggul non Balla yow non bu lay wane waat photo bi. kii gars yi bu ñu wane waat photo bi de waxal waa Rési bu ñu wane waat. gars yi saay nañ de. bàyyi leen li ngeen def yuuxu Franc bi Balla kanam gis nga. Balla il est très calme dafa calme. Franc mi de lii muy yuuxu ni mbaa jàmm la. kii bu lay tër fii ci lamb ji dañ ko fi Abou Sefa ak Franc amu na bu njëkk dafa ñu mewoon Franc mais léegi Franc rek la ragal. mais duma ko démb bi may ñëw kër Mansour maa woote laaj na Franc mu ngi fa la néew ñu ma daa voyage mu ngi France man leen man xaj naa parcelle bu dee mu ngi parcelle du ma parcelle benn parcelle fu mu yëg ne Franc jaar na fa du ma fa jaar mais nag problème moom ak mooy Balla Gaye mooy Balla Gaye mooy perdant bi. waaw mooy Balla Gaye maanaam. kenn la fi mën a bëre. kenn la fi mën a bëre muy adversaire potentiel am muy Franc mais adversaire bu gën a neex ci lamb jamono ji toll Siteu Franc dara wax loolu ci lamb. Siteu Franc loolu plan B la am na ñu ci nekk dinañ ci ñëw. loolu plan B la. mais ci kaw bu fekkee nangu bu dee jubóo nañu. ci cassette bi Siteu soxla. li Siteu di laaj bu dee fay nañ ko
Siteu boobaa moom Franc bu taxawee Balla Gaye 2 ba moytu day année balance saison bi du bëre. waaw léegi nag pour Balla Gaye 2 ba année balance pour Balla Gaye mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Franc. man bu dem naay Baye Ndiaye comme man maay agent Balla Gaye 2. waaw te lu mën a am fee bari na ko libéré jox. na ko libéré ne Mansour Ba sama rak nga kaay ñëw jëlal combat bi. kon Sam mi ngi noonu gars yi nee na ko libéré. waaw pour mu libéré Balla Gaye ne comme yow ñëwal nga jël Balla Gaye 2 nga tëgg ko man ma dàq ji Sa Thiès ak Modou Lo su ma paree foofu noonu fii buñ tàqali ko après. moom mun naa am ma récupéré Balla Gaye 2 Balla Gaye mën na bëre ko beneen combat royal ci kanam. Balla Gaye Modou Lo weesoogul. ci làmb mais pour revanche Balla Gaye 2 ak Boy Niang mën na amaat ci kanam. si c'est vrai. yaa ngi ko war mais ci kaw Boy Niang am ndam ci kaw Reug Reug pourtant Ada Fass mii nii tey exemple tey bu amoon ndam ci ko Eumeu Sène tey mën na bëri Balla Gaye 2 wala Ada Fass tey bu amoon ndam tey ci combat bi diggante moom ak Eumeu Sène tey exemple Ama Baldé Ada Fass day leer nañu ci làmb léegi nag lii problème bi mooy Balla Gaye 2 pour mu bañ a perte ci combat bu dee dafa bëgg bëri ak Franc xam nga Franc bëgg naa bëri ak Franc du ci ay wax lu ñuy liggéey la lu ñu gis ci yow ak lu ne ci yow mais nag Modou Anta daa nii sa wax rek mais moo mun Franc de lu leer laa lay wax nii bu jàppee Franc xam ne góor kii ko man non nopp daloote na non moo mun Franc gaynde daal du màgget quoi vraiment Abou Seba dama koo fekk mu toog ci oto bi Abou kana man kan kii Omar Sakho mii Sakho Ilimane bu jàppoon Franc tey ngeen bàyyi Franc ci làmb day mattam di mat ne jël Balla Gaye ngo Balla Gaye de moo man Franc moo ko man de li muy bëri nii dalul sama xel de Franc mii dëbbul falaakem bi daw fël sandi Sakho Ilimane kenn du ko fël de boo ko fëlee nga xam Abou kañ ngay bàyyi Franc yow non Franc nag mosagul géej waaye di en 100% ay boy noonu la fa mosantu rek ay mbaytiin ay njëga doole daw génn ponk ne woon naa ko bu fekkee mënuñ ci yow dara la da gera ngi toog Balla Gaye fa Abou xoola kii waaye indi ma Balla Gaye 2 man mënu ma beneen bët bi sama ndey billahi ilaha illallah xoolal moo danta damaa màndi ci Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 bu fekkoon ay veeru nee na la kaay nee na la ñëwal ci géej bi kaay ma lay la ma ne la kaay xëbalab gii muy def du dara mission képp la tànkam yi ah na jël Balla Gaye man leer na ma sa wax a bari rek mais sa fit yi ku ko lamboon Abou man damaa gëm Balla Gaye nag Abou dégg naa Okambe bi day def effet de ma ne la Balla Gaye 2 lamb borom teg tax yi di laalante arrière cuisse yi ma ne la kii pata la kii ëppul doole Balla Gaye barki suñu topp ko doole góor Balla Gaye ëpp doole ci lamb Abou nag vraiment non bëgg la sonal rek nag non Omar dama koo laaj Balla Gaye li ma wax ni man keroog xam nga ama yéen ñoo àndoon keroog waaw bi ñu àndee ba ñu war a terminé mu ñëw war a yóbbu fële kër père Balla bi mu wàccee pour yóbbu fa ci oto bi laa ko fekk moo ubbi ma ne ko bu fekkee da ngay wax pour da ngaa bëgg xaalis nga wax ma bañ a sonal sama bopp ci ay wax bu fekkee da nga bëgg géejawaay li nga amal say supporters pour nga fay leen ko muy daan Franc moo dàq daan roi des arènes ci àdduna mu ne la bu fekkee loolu nga bëgg ànd naa ak yow ñu ànd nga combat bi nga liggéey li nga war a liggéey nga jàpp Franc bëri ak moom mu lim ma ci tegal mooy Abou yow yaa gën a xam kan mooy Balla Gaye 2 yow man xam nga li ma bëgg loolu leneen la ci man ne ko léegi loo bëgg a foofu mu ne ma Franc keneen ku dul moom maa ko man bu bëggee ngembal na indi ñaar ñëpp xañ nañ ci man de du ma dëggal moo ko man de waaye xam naa ne Balla Gaye de mbëru Parcelles musu koo daan te xam nga lu ma gën a metti lu gën a garaaw ci làmb lu musul def Franc la Balla Gaye gën a def Franc ci làmb mooy arbitre prix Balla Gaye jàpp ko duma ko ba tëral koy suuf waaw non lépp dalooti na da koy duma de Baye Ndiaye dama la ñaan bàyyi ñu dem Mansour ba tëgg combat bi ñu ñëw mais yow nii la lay bàyyi lan demee ko bu bëggee ñu roofoo lan demee korité ñu roofoo mook Balla Gaye loolu gàttul ci yéen nañ ñëw dañoo feebar na ñëw am na solo mënaguma tëj foofu Boy Dakar en tant que mbër amu fi de waaw kay Balla moom mu ne Balla Gaye cadavre la liñ góos ak liñ doot ci mbarit ma laa koy sànni ak procureur léegi rek li ma ko bëgg a wax mooy Franc moom buy ñëw buy bëri Balla Gaye indaale peel su paree suulal ñu ko ci stade bi ñu defal ko monument rip Balla Gaye 2 Franc rey na ko su ko munut nag bu ko Balla Gaye jekkoo da koy géej waay lañ koy indi mu ñuy bàyyil suñuy tool yi def ko surga baax na avenir xam naa ne yow daal pour nga bàyyi moom du yomb Boy Dakar en tant que mbër nan nga gisee promoteurs yi ñaari promoteurs yi nga xam ne dañu bokk intérêt ci kaw benn combat en même temps kenn ku nekk di agent wu benn mbër bi waaw loolu nag dina xaw a compliqué quoi. oui waaw dina xaw a compliqué mais lépp loo gis waxtaan la. suñ toogee waxtaan rek dinañ trouver terrain d'entente. waaw parce que foofu noonu mënuñ fa wax loo xamante ne maanaam xëccoo rek la ñu mën a def ñoom ñaar. waaye xëccoo kese xëccoo rek la ñu mën a def mais loolu moom dañ ciy ñaan yàlla rek. képp koo xamante ne jig na la rek nga jël ko quoi. loolu laa am la aussi sànni quoi. waaw. macha allah bala ñoo tëj parti boobu aussi tamit man li ci sama xalaat ji li comme ni ma ko waxee parce que nag ñaari promoteurs yi dañoo bokkul nu ñuy liggéeyee. système de travail bi dafa différent muy diggante Baye ak ki nga xam ne ñooy waa jàmbaar production. jàmbaar production mën nañoo soxla sa biir kër
te yaakaar naa ne ñenn ci waa kër gi sax duñ yëg ne dugg nañ ci biir kër gi waaw Albourakh buñ soxlaa sa kër gi yëpp dinañ xam ne ñoom soxla nañ fi moo tax liggéey bi day xaw a jafe beneen bi ci topp aussi tamit lii man li ma ko mën a tudde maanaam du intérêt amateur wala supporter parce que intérêt amateur wala supporter mooy kenn bàyyi kenn tëgg dëgg la parce que tamit tey ñoom ñaar kenn ku nekk mën naa téye ci li nga yor ne du ma joxe combat boobu du am te combat bi nag yaakaar naa ne bu amul tardement wu ñaari mbëri la supporters yi aussi tamit seen tardement la amateurs yi aussi tamit ñu ko bëgg a cons seen tardement la parce que seen perte la duñ ko seetaan amateurs yi pare nañ pour jënd billet yu cher supporters yi pare nañ pour def flocage yu sol flocage yu cher ñiy jënd pay-per-view la diaspora pare nañ comprendre kon nag ñaari promoteurs yi buñ ko yàq parce que nag lii yaakaar naa ne yàgg naa yàq ay combat mais tolérance ak compréhension yaakaar naa ne yàgg naa dugg ci yu demee nii combat ba décanté wu bu fekkee ne Baye Ndiaye Baye mooy intérêt wu Balla Gaye numéro 2 bi nga xam ne bëgg naa bëre mois de juillet na ko Baye libéré mu dem bëre ji beneen bi si topp bu fekkee ne Franc aussi tamit bëgg a bëreeg Balla Gaye dafa bokk ci carrière am te aussi tamit Mansour mënu koo tëgg ndax maanaam tey jii Baye bàyyi ko kon it Mansour na libéré Franc dama bàyyi ma boo daata la bàyyi sa caaxaan yi nga lekkee nag yow kañ nga mel ni Modou Anta non man damay wax rek ku nekk non mais kañ nga mel ni non Modou Anta gis nga Balla mais Gaye toogaayu jàmbaar nga fi toogee moo tax fi mu ne nii pas toogaayu jàmbaar non si man xàmmeetuma la fan yi yow ñaar xaar xaq bil xaq nga fi nekk mais non léegi dama ko fay 300 millions rek dama toog ñaar ay baal caaxaan. abu déet bu dee Mansour bëgg na fay 300 millions abu abu bu dee Baye Ndiaye bëgg na fay 300 millions moo daan bul yàq làmb ji waaw àdduna daral la daral la waaw waaw ku ci nekk xar nga rek xar bu ci nekk xam borom xam Xam na na lu ngay prix jar dëgg la de comprendre mbër mu neex nga taxaw na 250 millions wala 400 millions laay fayeeku waaye amul mbër boo ciy wax ne ko kaa ñu ubbi la arène nationale gisee ku dugg day sa supporter ku dugg na daggee fee billet buñ duggee ba pare buñ dajalee li ñu am ci billet ñu fay la ko muy sa kase benn mbër du ko nangu dëgg la dégg naa dëgg kon supporter mënul fay mbër de waaw booy Dakar mii su bëggee léegi suba mu defal ko contrat tëggal ko wutal ko gisee côté ODK ba nee képp ku dëkk Grand Dakar ñaari tali biscuiterie yi ñëwal foofu ngay daggee luñ dagg ñu pare bu paree du ñu bee 250 000 dëgg la parce que làmb dafa am lu koy doxal da ngay dem wuti ay partenaire wuti ay sponsor def promotion combat bi combat bi jaar yoon làmb kenn mënu ko bokk làmb kenn mënu ko bokk làmb lenn moo mën a am mooy yow yaay bailleur bi yaay génnee sa fond tëgg sa combat wut ñu lay jàppale ngeen ànd liggéey man na dama jàpp ne benn mbër mi bu nee am naa contrat ak structure bi te kañ la ko Mansour wax bi combat bi jeexee ci plateau ba la ko Mansour waxee bu fekkee Mansour dafa bàyyi ba ñu bëgg combat Franc mu wax ko la mais bi mu jeexee la ni Franc de am naa ak moom beneen contrat pour mois de juillet pour mois de juillet ku bëgg na nga ñëw te loolu yàgg nañ ko fi defal mbër de promoteur yàgg na wax ni mbër mi ku bëgg na ñëw mu ñëwee ñëw parce que làmb moo toll foofu làmb moo toll nga am benn mbër jël ko waaw côté ko mais léegi nag jamono sax moo neex ba Franc bokk ci course bi ba ñuy xëccoo Franc waaw courant coupé na kenn xàmmeetul kenn wallaay ndeysaan Franc dañ doon ignoré ci Franc làmb bokkul woon ci làmb Franc bokkul woon ci ñi ñuy tëgg ci làmb bokk ci parce que VIP koo wax façon. ñu ne la Franc amul mbooloo waaw waaw léegi am na promoteur ak yëpp di waxam ko daw neexut. waaw waxam neexul promoteur yëpp di ko daw nga jël ko di ko tëgg di ci perte ba mu nekk di faru ko jàppale ba Franc nekk faru faru jar jar waaw di ngay bàyyi Mansour bu teg man laa de réflexe am tëdd la teg la ay tànkam bàyyi jili daal bu yeboo ñu bàyyi ko tey rek te xam ne tey doxul ci àq bil àq mais Modou Anta li ma wax loolu moom Balla Gaye 2 ku ne xam na ni durant carrière am li ko Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye defal mënu leen ko fay bu du woon a ñooñu tey du toll fi mu toll ci làmb mais damay ñaan waaye am na jom ak fulla ak fayda damay ñaan du may bàyyi bëgg duma Franc ba ñu ko yàqal waaye mais Franc dañ ko bëgg a wane Franc abu yow Modou Anta. yaa ngi may gis bu baax ah non dama xam ne Balla Gaye 2 combat yi la mën quoi diw ko mën ñëpp dañ Franc moo Modou Anta Franc bu amuloon Mansour Ba ak Père Ba ah di nga ko yéex a kon dégg fii lambay ci ñaaw làmb walaay dëgg la non dëgg la ay millions lañ def ci moom pour mu yegg non si ana général Malika mi mu départ ndoo waaw daaw ana Serigne Ndiaye 2 mi mu bëreel affaire Dëgg waaw la, ana dëgg la. caatu yow ana caatu yoof wallaay dëgg mais la da ngay ana xool lan moo tax te ñooñu ñu ngi def ay performance wallaay dëgg la mais Man Franc xanaa gars yi dama- dañoo investir ci moom nee naa nga bi Si, jàmbaar c'est di taxaw Franc moo tax taxawal bi jàmbaar ko gars yi di jox Bombardier jàmbaar premier combat maa ngi koy fàttaliku maa ngi koy fàttaliku ah maa ngi koy fàttaliku ah saako yi maa ngi nii Gaynde gaa ngi de noonu di dem barke sëñ Bambale Lion de Guédiawaye Omar a ngi noonu dem te Kii. lii nag ci biir koor gi la yàggut lii la 30 wala la kii moo ñu 31 sagal bi ci passé lamb la
billaay yaa ñu tere ruus. li yàggul vidéo mi ngi noonu. mi nga ngi bu ci ñu entraînement yi lii ci koor gi la woon. bu ñu parcelle ay bëggee takkusaan la bu woon. ñu parcelle bëggee mu footoo ci ma la. wax dëgg la de Balla Gaye mi mu ngi ci entraînement bu ah métti. déedéet daa feebar de ba léegi. baax na léegi Abou. léegi mu ngi ci entraînement daa feebar de. kii wéru de daa feebar. non si mu ngi ci kii entraînement daa feebar. nañ mu bàyyi daan noonu rek. mu daan dafa gën a jàpp la kenn mun laa nax. gis naa ko de Omar. Balla Gaye mi mu ci ngi ci dara de. entraînement. dafa jël Yékini ma doxee daal jàk sama pot ñëw ba kër ga. ma toog xaar ko ba mu génn ma ne ko damaa dégg da ngaa jël Yékini ma ne ko mën nga ci dara mu ne ma ñaanal ma rek ma ne ko yàlla nga ci am ndam. ma continuer dem. bi ma demee dem 2 jours 3 jours wóoluwuma combat bi ma ne Balla Gaye 2000 tax mu jël Yékini. ak Yékini li mu def ci làmb ak Yékini fan la Balla Gaye war a jaar Yékini. ba daan Yékini 18 heures laa taxali ko Yékini ci làmb. wallaahi ndeysaan. Franc mii nag moom 17 heures parce que reer mbaa añ képp kuy ñëw añal nag te duñ reer. man na li ma ci jaaxal saa boo tuddee Franc booy yi jox la Franc. non booy. booy yi ñu ngi lay avertir rek te bàyyi woo ci xel nag pourtant. man xaabar gii muy def bu répété xaabar gii man lay napp nii. yow lay napp man lay napp de. parce que am na benn jour ngeen daje instant mu ne la xujj ne la hey. ma hey boobu dafa war a bëre de. daf may napp kii kenn loolu ma def ñëw ba ci man ne ma nii xool ma li may def léegi tafaati ma ne ko Franc génnal ci man ba ma. waaw moom dama bàyyi de. mais nag kaay ma wax la Abou Sefa li muy wax nii Modou Anta am na ci plein droit te man lu ma gëm la ci moom de xam nga lu tax mooy Modou Anta mbëru parcelle mosu ñoo yeb mbëru Géejawaay. déedéet ñoo leen mën di. Modou Anta est-ce que xam nga ne parcelle saa yu bëggee noos Pikine la ñuy dem. ji leen leen duñ jaar Géejawaay de. non ji non gi laa dëgg ji leen leen ji waa gi laa leen léegi. non ji bi dëkkul dëgg Géejawaay de. yàlla dëgg dëgg la de indi toile dëkk. dëgg la Trois la dëkk Cambérène ak kii. 1 ba 6. Géejawaay lañ yàlla bokk bokk. loolu metti na ma trop. ñooy seen monsieur le maire. dëgg la am na ay dëgg la loolu moom dëgg la loolu mbëru parcelle yi sax dañ ciy mer même. non ñoom Tafa Mbare yëpp yéegi ay ñoom Talla yëpp suñu ñoom ñëpp ci Géejawaay yéen la ñuy bokk. defar. macha allah mi ngi noonu mbokk yi leneen li si topp mooy que mooy information bu leer nañ rek que ñaari promoteurs yi déggante nañ nag mooy Mansour Ba yëkkati na téléphone am woo Balla Gaye numéro 2 pour combat ak Franc Balla Gaye ne ko d'accord naa pour bëri ak ki nga xamante bi ni mooy Franc ci mois de juillet mais man tamit damaa am kilifa baal jàmbur di nga ko xool force njaago bi moom di nga ko xool moom. yu xob bi ñemewu ma ko dimbali leen pousse leen ko à côté. bi mu wooyee Balla Gaye ñu waxtaan ci loolu Balla Gaye yebal ko ci Abdou Aziz Alé Ndiaye Mansour tamit yëkkati téléphone am woo Aziz Alé Ndiaye bi mu woowee Aziz nag yaakaar naa ne foofu la problème ba nekk parce que Aziz nee na ko dafa am fu ma nekk après dinaa la rappeler. bi ñu demee ba si guddi aussi tamit comme li ñu jot ci information Aziz rappelé na ko ñu waxtaan ci combat bi Aziz ne ko bàyyi dafa am projet boo xam ne daf ko sëkk ak Balla Gaye numéro 2 pour mois de juillet. kon nag yaakaar naa ne cas bi foofu la commencé di critique parce que bu fekkee ne bàyyi dafa am projet boo xamante bi nii contrat moral bu mu sekk ak Balla Gaye numéro 2 pour mois de juillet kon du mën a bàyyi ki nga xamante bi nii mooy Balla Gaye numéro 2 Mansour Ba lamb ji bi mu jeexee aussi tamit dafa am benn sponsor boo xamante dañu ànd ak moom ci Tapha Tine ak Franc muy Vanix Bet buñ paree nag ñu ne ko bëgg nañ Franc mois de juillet looloo waral contrat wu Mansour Ba ak ki nga xam mooy Franc pour mois de juillet kon nag pour kenn bàyyi day jafe léegi jàmbaar production tamit am nañ plan B xam nga ñoom ndox bu sedd buy rey ay teeñ lan parce que tamit jot naa ci beneen information kane ñoom woo nañ ki nga xamante bi ni mooy Siteu waa jàmbaar production woo nañ Siteu pour diggante Siteu ak Franc te ñaari ménager yi aussi tamit déggante nañ muy ménager u Siteu ak ménager u Franc kon ne yaakaar naa ne beneen plan B mi ngi noonu bu fekkee ne A bi Balla Gaye ak Franc sottiwul ci jàmbaar production jàmbaar mën nañoo wëlbati carte gi waxtaan ak ki nga xamante bi ni mooy Siteu mais leneen li ma si jaaxal aussi tamit bu leen fàtte ne Baye Ndiaye dafa déggante ak Siteu am benn prix boo xam ne Siteu da koo fixé laaj ko moom mu proposé Siteu li mu bëri woon contre Balla Gaye numéro 2 loolu la proposé Siteu ne ko boo bëggee nga ñëw jël loolu nga sol sa blouson jour le 5 avril nga ñëw ku daan yow moom ngay bëreel directement Siteu nag li mu bëri woon ak Balla Gaye loolu dafa am leneen lu mu ca teg pour bëre combat royal prix boobu nag ci la juboowul ak ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye kon nag yaakaar naa ne kii di Siteu kii di Franc nekk na ñaari far yu jar ci biir làmb parce que ñoom la promoteur yi di wër lu ci mën di xew daal combat bi ñu gën a bëgg mooy diggante Balla Gaye numéro 2 ak Franc te ñi ngi ñaan mu taxaw bu ko defee aussi tamit Siteu toog xaar leneen. mais bu doon maay Siteu ma dem jël avance bu Baye Ndiaye bi xaar combat royal bi. mais jubóowuñ ci prix. jubóowuñ ci prix. jubóowuñ li ko Baye Faye moo ko arrangé wul. li ma ko fay moo ko arrangé wul. bëri couronne roi des arènes nag jar na lu ne mais nag. jar na li nga jóge woon ci empereur nga delluwaat ci loolu. delluwaat ci loolu. te daan day xaw a doy waar de. waaw day doy waar moom. waaw mais nag
lamba ngi noonu ñu yónni yàgg lamb neex na daal fi mu ne nii macha allah ñu yónni yàgg mbokk yi foofu la ñu tëjee nag ñu dugal suñu gan ñuy fay 100 millions yi ñu dugal suñu gan gi Billahi amin waay muy Boy Dakar Boy Dakar nga amoon combat sa diggante ak Petit Baye Fall combat ba yaakaar naa ne da ngeen a amoon jàppante boo xamante bi ne amoon na seen diggante wala Petit Baye Fall jàppante woon ak yow ba combat bi mu jëwul am nga am médicalu 15 jours jëm kaw wala nangamu jours jëm kaw di nga ci andi ay expliqué bu ko defee mu gën a leer loolu moo waral combat bi amul sa diggante ak ki nga xam mooy Petit Baye Fall boobu ba tey yaa ngi ak avance su promoteur bi parce que remplir contrat amagul ndax yow ak promoteur bi juboo ngeen ci adversaire wala juboowu leen ci adversaire wala bu fekkee ne mënu leen a juboo ci adversaire daf lay bàyyi libéré la nga dem bëre ji benn combat wala fan ngeen toll si loolu pour nga bëreel ko. waaw loolu dañ ciy sant yàlla rek ci blessure bu ñu jógee xam ne ndog-ndog la quoi di masaw tamit sama adversaire Petit Baye Fall xam te ne lii du dara quoi. waaw parce que man mënoon naa kaa def. comme ni ko defee. mais dañ ciy sant yàlla ba loolu fekkuñu si. waaw suñu manager Père Diakhaté mu ngi waxtaan ak promoteur bi bu baax a baax. waaw promoteur bi nee na dafa bëgg ma bëreel ko. waaw mu ne moom mooy utal adversaire te adversaire yu may proposé arrangé wu ma. yi la promoteur bi proposé. waaw comme ma waxee arrangé wu ma. ok sama staff tamit bëgguñu ko fan yëpp loolu moo tax combat bi taxawul ba léegi. ban adversaire lan la doon proposé. Karbala bu Tëngéej.